أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di wal alhamdulilah ala kulli xaal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku si yéen saa su nekk di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ba léegi rek dañuy ñëw ci suñuy waxtaan saa su nekk rek ñuy fàttalante di fàttali suñu bopp di leen fàttali bi ñu romboon ñu ngi woon ci waxtaan ci lal yi ba léegi rek dañ koy continuer incha allah ndax mi ngi def ravage bu méttee métti daanaka des fois pour nga jot sa soxna dangay xeex ak moom te du ko jar wala nga mer génn dem sa yoon pour mën a fàtte mer moom yu bari mi ngi ci biir ba ci góor ñi tamit ñuy suuraale tamit ñoom it seeni soxna te xam ne soxna àq la yow ni ngay soxlaa góor moom it noonu lay maa ngi jéggalu ni ngay soxlaa jigéen moom it noonu lay soxlaa góor li ma ko waxee woon rek ku nekk dangay mottali sa bopp kon nañu xam ne loolu noonu dafa yàlla da koo sàkkaale ak doomu aadama du ko bindaale moom moo ñaale ko moom nga xam ne nit ki bu ko soxlaa rek su ko amul rek da koy wuti te comme nag am nga jëkkër nag wax dëgg yàlla nag jaratul ngay sonn kon wax dafa war a yomb waaw wokkatu ba dajee geesu la kon dafa war a yomb warul compliqué ku ci nekk rek bu soxlaa moroomam na mel ni nga fekkoon fi comme li soxna Jaara waxoon fekk sa kaasu ndox ma tege rek nga yëkkati ko naan te muy dëgg waaye pour nga jot sa soxna problème la pour nga jot sa monsieur problème la nga gis ne góor ñi des fois dañuy topp liggéey bu dul jeex liggéey bi moo leen di ñett liggéey bi la ñuy teg ko kanam liggéey bi loo mënti liggéey li nga am war a am rek ngay am ndax yàlla lim la wërsëgal balaa ngay dee di nga ko am mais tamit sa jabar tamit daa am ci yow àq dafa am ci yow responsabilité dafa am ci yow waa wàll dee ko jox moom it ba mu mat bul topp liggéey bi rek di liggéey du matin au soir boo ñëwee nga ne dama sonn je suis épuisé affaire yooyu tëdd rek mel ni mooy loolu tëdd rek départ di nelaw yu dul jeex te yow xamoo moom it ba xam ba xam moom ndax soxna na la tey wala dee ko sóoraale yow it boo xëyee del teel a wàcc di ñibbi si sangu ba set reposé wu bu ko defee moom it bu la soxlaa nga mu mën laa jot yéen tamit jigéen ñi bu leen di rëy sa jëkkër waroo toog di xaar ba mu lay soxla jigéen balaa baax sa jëkkër dafay foo toll dalaa war di wax sori ma mais warulaa wax jege ma danga ko war a ñuuxu ni sibru di ko toog fu mu dem nga dem fa ba mu naan la sori ma jigéen ju baax noonu lay mel waaw dee ko tafu di ko ñuuxu saa su nekk nga xam ne di kolewu ci moom daal tout le temps nga xam ne moom bu la gisul rek yow danga koy manqué nañ koy doxalee noonu waaw bañ a sori góor ñi tamit bu ñuy di difficile tamit waaw jigéen ñi tamit ñoom it nañuy sóoraale ñoom it seeni borom góor comme ci jigéen ñi comme ci góor yow it boo liggéeyee del am heure wàcc del teel a xëy di teel a wàcc nga xam ne di nga mën a teel a noppalu balaa guddigee ñëw bu ko defee sa jëkkër yow bu la soxlaa nga mën a jot ci yow facilement ñu bañ di tamit di wut emploi du temps am na jigéen ñoo xam ne par exemple dañuy wut emploi du temps naan tey laay sëy suba duma sëy ginnaaw suba duma sëy non yow sa jëkkër bu la soxlaa rek chaque jour dangaa war a pare bu ko feebarul dara dalu la dangaa war a pare pour sëy ak moom saa su nekk di ci sawar comme ni ma ko waxee ci bii passé del sawar di defaru daal di defaru ba mu baax waaw defar ba mu baax waaw loolu lañ fi am bakkan jàmm la bëgg su ko mënee am waaw bakkan jàmm la bëgg te kuy dund da ngay def yëfu kuy dund boo deewee nit ñi dañ lay fàtte waaw kon boog nañuy def yëfu kuy dund bañ a deelu tamit waaw naan damaa sonn damaa nangam damaa taay damaa nangam déedéet bu ci dëkk yow boo sonnee sa jëkkër xam na boo dee defaru chaque jour rek ci kanamam di sawar saa su nekk moom boo feebaree dina xam dina la comprendre boo sonnee tamit dina la comprendre mais gantaa ngay wut ay jours yooyu sëy yow du sëy non man d'accord ma loolu ci jigéen kon nañuy xool bu baax a baax li ñuy def bañ a ameel àq suñuy borom kër ndax tamit sa borom kër bu kontaanee ci yow tuyaaba doomu la lay jural bu la sa jëkkër kontaanee ci yow gërëm la yàlla kontaan ci yow gërëm la mais bu xolam dee tàng ci yow tamit du baax ci yow kon nañuy sóoraale bu baax a baax li ñuy def nañ koy sóoraale surtout ci lal bi nañ koy sóoraale di ko respecté ni ma ko waxee woon ni ngay respecté ndékki añ reer dee ko respecté noonu ni ngay xiifee di dem di lekk di dem di naan noonu la tamit yaram soxlaa tamit plaisir boobu pour def ko ak moom waaw dangay gis ne jigéen sax bu demee ba am jëkkër benn instant am mu divorcé wala jëkkëram làqu dangay gis ne
moom ni mu meloon ni mu daan naayee ak léegi dootul benn kon nga gis ne dañ koo soxla waaw muy góor ci jigéen ñëpp a ko soxla kon nañuy xool bu baax a baax li ñuy def waaw nañuy xool bu baax a baax li ñuy def sóoraale yàlla saa su nekk rek ci li ñuy def ak ànd bi ñuy ànd ak suñu borom kër yi di ko rafetal saa su nekk maa ngi jéggalu